إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ولا نكفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكي أهل السنة والجماعة نملين نيين يب di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq boole ñu defal jàmm boole ñu defal hidaaya ak maghfira gannaaw loolu yéen mboolem mbokki ahlu sunnati wal jamaa gis ngeen vidéo bi yaakaar naa ni ñu bari gis nañ ko mais vidéo boo xam ne vidéo bu gàtt la waaye vidéo la boo xam ne li ci nekk ci ay xeeti musiba waaw kilifa gi naan def li ci nekk ci ay xeeti musiba jar na doomu aadama yi bare wax ci ngir lii mën a dellu ginnaaw ndax wallahi alazim suñ waxantee dëgg xam ngeen ni lii neexul ci xol ay goney sufiyanke yoo xam ne léegi xaabaabal nañ ba yegg ci di jël alquraan yi boroom asamaan ak suuf ci di ko fooyee ci ay tant ak i baas ak i saal di dajaloo ci seen biir di jël turu laa ilaha illallah yi nga xam ne mooy li gën a màgg ñu di ko fowe di jàng alquran di ko fowe di ko boole ay ndënd ki fecc ki tëgg ma ne mbokk yi lii képp koo xam ne sam maanaam sab xol ngëm yàllaa nga ca lii war na laa metti alquranul karim waxi boroom asamaan ak suuf ki nga xam ni moom sàkk asamaan si sàkk suuf si sàkk penku beeg sowu bi sàkk géej gi yor mbooleem suñuy xéewal binduñu di ñu xéewale guddeeg bëccëg yor suñuy mbir ngelaw li mu jox ñu ko ñu ci noyyi gratuit kenn ku ci nekk suñ borom tabaaraka wa taala méngoo say mbir di la wërsëgal di la dundal waxam ay waxam alquranul karim téere boo xam ne ak leer la ñeel no téere boo xam ne ak njub la ñeel no téere boo xam ne mooy téere bi tàqale dëgg ak fen téere boo xam ne ci la nit ki di yëkkati ko téere bi nga xam ne moom la yàlla tabaraka wa taala leerale adduna bi téere bi nga xam ne moom mooy téere xeet wii di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy alquran ay doomu aadama jël ko di ko saboote nekk ci ay tant nekk ci ay baas di ko fecc mel ni dara xewul alquran seetlu leen waa ji wan saar lay fowe suuratu zalzala bismillahi arrahmani arrahim ida zulzilat al ardu zilzalaha wa axrajat al ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idin yasduru an-nasu astatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah bokk yi saar wii la waaji di fowe ñoom ñëpp ñu àndandoo di ko fecci mu di ko jàng di ko saboote ñu boole ko ay ndënd góor ña di pàkkarti fee jigéen ña di pàkkarti fee moom ci boppam muy pàkkarti di way saar wi bokk yi lii ay goney sufiyanke di ko def muy goney Kawlax yii su fekkonte ne lii nga xam ne ñu ngi koy def jëme ko ci alquran saboote bii saboote nañ ko kenn ci ñooñee ñuy topp ñoom nga daal di gis ñu daal di mer daal di génn ca seen néeg ya ñëw ci penc mi di def ay déclaration mbokk yi bu yàggul képp bi ñu bëggee xaalis dañoo génn def déclaration siyaareb xaalis ay doomu aadama di indi ab xaalis ci ci gox bu wuute bu ne nit ñi ñëw di leen indil ab xaalis ñu di ko filmer di wax ne nit ki indi na nangami million nit ki indi na nangami junni la leen intéressé ña nga ca waaye xoolal tey seen gone yii lan la ñuy def mooy ñëw di xotti xormay alquranul karim di dajale ay góor ki jigéen ñuy raj-raj loolu rek moo njëkk a xaraam teg ay ndënd di ca tëgg di ca fecc loolu dafa xaraam ci diine
di fo loolu lépp doyatul nag ngay xaabaabal nag di jël waxi borom asamaan ak suuf nag di ko dugal ca sam fo di ko jàng di ci fo maanaam di ko way ay doomu aadama di nekk ca wet ga di fecc ñii di tëgg wallahi alazim summa wallahi lii ak réer képp moo ko waral mooy gone yoo xam ne dañoo nekk ci yoonu tasawuf di jébbulu ci ay nit di bokk ci ay kuréel ñii naan fee laa bokk ñee naan fee laa bokk di woote ay ilmul xaqiqaak ay ilmul baatin ak féttéerlu gu mat sëkk ñu nekk ko ci réew mi luñ wax ak luñ mën a def ba yeggal dugal ko ci baatin wala ñu dugal ko ci xaqiqa di doxe ay sañ-sañ di doxe ay maarifaak yu kenn xamul ay fanaaw ak ay baqaaw ak dem ba jàpp ni ñoom bàkkaar waratu leen a taq surtout gaa yi Kawlax yi foo leen fekk ñi ngi ci am njabar di fooye alquran am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba jàpp ni ñoom sharia toppatu leen nga xam ne dañuy bàyyi julli dañuy bàyyi woor soo leen waxee ñu ni ñoom dañuy gis yàlla di werd ay werd yoo xam ne ay shayatin rek la ñuy dajel yor am njabar mu ñuul kukk di fooye diine yàlla ji foo leen fekk ña ngay tëgg ña ngay fo rawatina ñii nga xam ne dañoo jóg mu bees mi ci wàllu faydu booy yii nga xam ne koo ci wax mu naan la faydu bi seen jóg mu bees moomu nekk ci àllu Saalum bi niti Saalum yëpp daanaka yàq nañ leen ci ay faydu bu bees ak ay fanaawook ay baqaawook ay maarifaak yu kenn xamul ay xaqiqaak nekk ci ak réer gu mat sëkk ba pare nag teg ko ci turu diine fecc moo xam ni kenn xamul fuñ ko jële tëgg moo xam ni kenn xamul fuñ ko jële kenn ku ne yor sa slogan bu bees waaw ku tëll rek këree sa mbooloo teg naan faydu bi l'islam xamul luy faydu sharia faydu amu ci alquran ak sunna faydu amu ci faydu du lenn lu ay caaxaan képp akuk mbon akuk féttéerlu lan lay jàngal nit ñi mooy am fecc ak nit ñoo xam ne dañuy féttéerlu génn ci l'islam ji ba set ci wicc taxawee ne soo waxee ñu naan la ñun maarifa la ñuy dund wala xaqiqa la ñuy dund wala ñun dañuy fanaaw wala dañuy baqaaw wala kaay ma xamal la yàlla goo xam ne dañ lay bàyyiloo diine ji nga sëqal sa karaw ba mu sëq teg ca mbaxana mu gudd yoru kurus daanaka sol ñetti xaftaan fuñ la fekk ngay direeku di feccoo ko jaayu ay gone yu ndaw ay gone yu jigéen gone yu góor di jaxasoo mën nañoo fanaan ci baasi téye turu yàlla wi di ko fecci di way ñee di yuuxu ñee di daanu lii nag ñu ni mooy lislaam léegi nag dañuy osé ba alquranul karim lañ ciy dugal di jàng alquran di ko saboté wal iyaazu billah lii képp kuy borom xel te bokk ci yoon yii jëlal say responsabilité nga génn ca ba set wecci toppi alquran ak sunna bu dee yàlla subhanahu wa taala rek nga bëgg bu dee yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek nga bëgg wallahi alazim l'islam ji leer na naññi man ngaa topp ci yoonu sunna jaamu yàlla ba xëy faatu dugg àjjana te doo dugg ci jafe-jafe yi sufiyanke yi waaye lii nga xam ne moom la gaa yi nekkee léegi surtout njóg mu bees mii képp kuy borom xel di responsabilité yor ay responsabilité yor sa njaboot waxal ak ñoom te soññi leen ñu jàngi jéem a xam lan mooy lislaam jéem a xam lan mooy sharia ba teg ci seen tànk